أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه kon mbokk yi ginnaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko ñaanal jàmm ak mucc ak waa këram ak mbooleemi saxaabaam ak mbooleem jullit kon dañu ñëw incha allah ci tënk rek li nga xam ne moom lañ ñu sas muy wax ci zakatul fitr ti muy muurum koor comme niñ ko xamee ci wolof incha allah dañ koy tënk kon li ci njëkk mooy lan mooy atteem xukmuhu atte zakatul fitr boroom xam-xam dañuy wax naan farata la ci bépp jullit boo xam ne am na lum mën a dunde bisuk iid maanaam bëccëgu iid ak guddi ga maanaam lépp loo xam ne tegu na ci ginnaaw gi rek su motee zakatul fitr da koy génne zakatul fitr da koy génne zakatul fitr kon loolu mooy atte bi xikma yi nga xam ne nag moo waral lislaam farataal li nga xam ne mooy zakatul fitr suñ ko doon tënk tamit dañ koy tënk ci ñett bi ci njëkk mooy tuhratun lissaim min arrafasi wallaghw bi ci njëkk mooy aji laabal lay doon ñeel maanaam laabal gi muy laabal ñeel aji woor gi ci ay rëcc-rëcc ak juumte yoo xam ne defoon na ko ci weeru koor xam ngeen ni jaam bi juum matul toujours day am ay njuumte yoo xam da koy def ci jaamu yàlla yi muy def yàlla nag dafa bokk ci ay xikmaam ginnaaw ba jaam bi wooree ba jeexal weeru koor yi mu génnee sarax soo xam ne dina ko mën a faral bàkkaar yooyu ak rëcc-rëcc yooyu nga xam ne defoon na ko jële nañ ci xadis ibn abbas mu ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan lissaimi min allaghwi warrafasi wa tu'matan lil masakin mu ni yonent bi alayhi salatu wasalaam farataal na muurum koor muddum koor ci mu nekk loo xam ne day laabal aji woor ji ci ay rëcc-rëcc ci ay njuumte ay fo ak ay bàkkaar yu ndaw yoo xam ne doon na ko def ci weeru koor gi mu nekk tamit ñam woo xam ne miskin yi dañ koy mën a jëfandikoo ci bisub iid gi kon loolu mooy xikma bi njëkk ñaareel xikma bi mooy mu nekk loo xam ne jaam bi da ci sant borom bi subhanahu wa taala ci dëppale gi mu ko dëppale weeru koor waaye tamit ci fekk gi mu fekk waat tamit jeexantalu weeru koor gi kon mu mel ne da koy génnee ngir sant ci borom bi subhanahu wa taala ci ñaari xewal yooyu mu ko defal beneen bi mooy ñetteel bi mooy yaatal ñeel aji ñàkk ji ak miskin ji maanaam dafa bokk ci xikma yi ci moom mooy bi ci mujj mooy mu nekk ak yaatal ñeel ñi nga xam ne ay miskin lañ ak ay way ñàkk lañ xam ngeen dafa bokk ci mazaya ak xasaayis yi nga xam ne lislaam da kaa jagoo mboolem yeneen diine yu ko jiitu woon mooy lislaam diine ju solidaire la diine ju bëri solidarité la jàppalante la te toujours da ngay gis ni day feeñ ci jaamu yàlla yi kon li ci topp mooy ñan lañ ko war a jox masala bi ñan lañ ko war a jox donte masala xilaafiya la boroom xam-xam yu wuute nañ ndax dañ koy jox ñooñu nga xam ne ñoom la yàlla tuddoon ci aaya bale innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ndax mën nañ leen kaa jox ñun ñëpp am na ñu gis ne mën nañ leen kaa jox ñëpp waaye nag li gën a siiw ci mazhab Malik mooy ni ñoom dañoo gis ne zakatul fitri moom kenn du ko jox kudul ab miskin ak faqir miskin ak faqir kese lañ koy jox waaw kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax su dee daye bi nag am na ñoo xam ne dañ koy xaymaa ci 2 kilos yu teg 50 grammes 2 kilos yu teg 50 grammes am ñu naan nañ koy xaymaa mooy mu toll ci 2 kilo liibar waaw waaye nag fatawa yi ma mujj gis ñoom ñi ci ëpp 3 kilo lañ koy def même fatawa Ibnu Baaz bi nga xam ne Ibnu Abbas xam nañ ko ci borom xam-xam Arabie Saoudite la bokkoon fatawa yi nga xam ne
bi mu ci defoon moom ba muy xayma zakatul fitri da kaa def ñetti kilo. am tamit benn borom xam-xam boo xam ne mu ngi dund bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañoo yittewu lool fiq ak nawazil al fiqhiya nga xam ne ku mat di topp la sax ci wàllu woowu ñu koy wax docteur Saad ibn Turk al Xaslaan muy ku jàmbaare lool ci wàllu moom it ba mu koy xayma daf kaa xayma ni li gën a mucc daal gën a dëppoo gën a sori ak njuumte ak manqué mooy jaam bi mooy jullit bi natt ko ñetti kilo. amma nag waxtu wujubiha mooy waxtu wi nga xam ne moom lay war mooy heure bu jant bi sowee ci bis bi nga xam ne moom mooy bis bi mujj ci weeru koor. jant bi su sowee ba ñu séentu weer yoo gis ko zakatul fitr war heure boobu mooy heure bi nga xam ne war na ci jullit bi. donte nag boroom xam-xam yi wax nañ ni dagan nañu jiital ko maanaam ñu joxe ko lu jiitu booba maanaam lu jiitu iid bi imma ci benn fan sax wala ci ñaari fan jullit bi mën na ko def. kiñ koy génneel tamit mooy borom kër gi kilifa kër gi nga xam ne moo yor dundu kër gi dina ko génneel bépp njabootam boo xam ne mënu kaa génneel boppam ci soxnaam ci ay doomam képp koo xam ne rek moo koy dundal yor ko mu nekk ci kilifteefam bu koy dundal imma ay mbindaan yoo xam moo leen di dundal yor leen ñun ñépp ku ci mënta génneel boppam muurum koor zakatul fitri dina war ci moom mi nga xam ne moom mooy kilifa gi. waaw ku ko fàtte nag ba nga xam ne heure ba weesu na su boobaa tamit islam moom du jàppe kenn la mu fàtte du jàppe kenn la mu fàtte wa fi an ummati alxata wa nisyaanu mastukrihu alayhi yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni jéggal nañ sama xeet njuumte gu ñu def ak la ñu fàtte ak loo xam ne dañ leen cee forcé su boobaa tamit su ko fàttalikoo da koy génne rek te du ci am bàkkaar ki ci am bàkkaar kay mooy ki nga xam ne moom am na ko ba pare taylu ko fàtte ko taylu ko bañ kaa génnee ci amu ci benn ngànt. kon xam naa ci tënk bu métti lii lañu tënkee zakatul fitre. xam naa incha allah yeneen mbokki dinañ ñëw ci yeneen atte yi nga xam ne ñëwuñu ci su ko defee ñoom dinañ ko gën a yaatal. kon lu ci jub ñu ngi koy sante allah tabaraka wa taala lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu hada wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulih wa ala alihi wa ashabihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ونشعر الأنام بروعة الإسلام بالجد والإقدام وليس بالكلام فسم بسم الله مركزنا ينادي وجرب الحياة مركزنا ينادي مع إخوة في الله.